ku wax jigéen wax taar ku wax taaru jigéen sa xel dem ci kawar gu sëq yéen jigéen ñi li ngeen doon jëfandikoo lépp ngir am kawar mu far di dagg seen kawar nee leen ko tegg ci suuf te mos Nasrul Muminin di produit naturel bi gën a gaaw gën a baax ci kawar gën a wóor ci traitement des cheveux boo bëggee sa kawar sëq lool gudd ci diir bu gàtt ak doonte dangaa xànq mbaa nga leel ba maare day taali wala sa kawar di dagg wala sax mësoo am kawar ba ñàkk yaakaar daj dëpp gaa ngi nii di Nasrul Muminin di kéemtaan gu tegu ci xam-xam ak science di produit naturel à base de plante gën ci kawar baax ci deru bopp kon yow soxna si bu dee sa bopp dafa amul kawar wala nga bëgg sa kawar gën a sëq gën a gudd gën a liis mosal Nasrul Muminin bu dee sa bopp dafa leel wala mu am karaas wala mu am jàngoro ju koy gàllankoor ba mënatu la am kawar waa Nasrul Muminin dañu leen koy traiter ba mu set wecc ñu gunge leen ci ay traitement de cheveux ba ngeen am kawar na ngeen ko bëggee way ndaw sàmm gaaw leen woote def seen commande fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ci numéro yii 78 445 04 79 wala 78 419 54 76 Nasrul Muminin solution kawar bi gën a gën. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ma leen nuyoo maa ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen indil seen 5e épisode xale bi ak waa dëkk bi muy jëfe yàlla ñoo ngi génnoon ci épisode 4 bi tey ñu war a dugg ak yéen ci épisode 5 bi ñoo ngi yemoon ginnaaw bi jëfe yàlla demee ca kër meer ba bukki ak gaynde ak ñoom segg ñoom jaan ñépp tëdd si ba bukki yeewu woon yee gaynde di ko wax ne néeg bi nditang fiy xeeñ te boobu jëfe yàlla moo nekkoon ci rondal gi cëy yàlla jëfe yàlla mel na ne ay problème yu mag dafa mel ne da koo dikkal ndax bukki mu fuqale mi te doyluwul moo ngi xeeñtu ci néeg bi di wax ne nit moom moo ngi fiy xeeñ ndax nekkul boobu dong lañ fa gis nit gis nañ ko fa ba tàyyi lekk ko kon tey su fa xeeñee du leen bett waaye gaynde bi mu jugee noonu gaynde daal di jug daal di xiiru bi mu xiiroo ci seen waxtaan ñoom comme ni ñuy waxtaanee gaynde daan ne ko yow bukki ku soof nga te mën a yàqi nelaw kenn mënu fee nelaw sànq ba tey yaa ngi ñuy yee man sax maa ngay far dugg ci biir àll bi wuti lu ma lekk ndax xiif gi mënuma koo fanaanoo noonu tamit seeg gi jug jaan jug till jug ñoom ñëpp jug topp ci ginnaaw gaynde ndax gaynde mooy kilifa gi biñ jugee daal di dem génn bukki tamit noonu mu xenc tuuti gisul dara daal di daw topp ci ginnaaw moroomam yooyu ñu daal di génn biir xur bi dugg ci biir àll bi dem wuti luñ rëbb lekk ko jëfe yàlla noonu la continuer daal di nelaw bi mu nelawee ba mu leer mu daal di yeewu bi mu yeewoo ba génn rondal gi daal di ñëw fekk meer bi nekkaat nit correctement daal di toog ci kaw basang gi noonu meer boobu daal di wax jëfe yàlla jëlal baraade bee nga def ci ndox te nga taal bi nga teg ko ci noonu jëfe yàlla jël baraade bi def ci ndox comme ni ko meer bi waxee daal di koy teg ci taal bi daal di koy ub noonu la ko bàyyee baraade bi di tàng bi mu tàngee ba mu dégg mu commencé di bax mu ñëw tijji ko fekk baraade bi fees dell ak sexaw nag daanaka am na ñu bari ñu ko xam ndax bokk na ci li ñuy utiliser jamono yi donte ñamu mag ñu njëkk ña la woon waaye fi mu toll nii mel na ne dellusiwaat na ndax ñu bari ñoo ngi koy defar noonu jëfe yàlla bi mu tijjee cafetière bi fekk fi sexaw mu daal di koy xamal meer bi noonu meer bi daane ko yaa ko moom yaa ko tax a jug xellil li nga ci bëgg nga naan noonu jëfe yàlla daal di xelli li mu ci bëgg daal di naan daal di mën a tàngal ab biiram noonu nag ginnaaw bi mu naanee ba pare meer boobu daane ko comme que fanaan nga bañ xëy suba dañuy jublu directement ci liggéey bi nga xamante ne moo la fi indi bis bii nag ñu bari daanañu ko paase waaye comme que yow paase nga ko dañuy jublu ci liggéey bi directement ndeysaan noonu la ko waxee ana xalam bi nga indaale pour ma jàngal la xalam jëfe yàlla
daal di tekki li mu làngoo woon ci ginnaawam. bi mu ko tekkee daal di tekki ëmb bi génnee ci benn xalam. noonu jëfe yàlla daal di jël xalam bi daal di koy jox meer bi jël xalam gi daal di xalamaat bi mu xalamee ñetti yoon jël xalam gi daal di koy delloo jëfe yàlla ne ko xalamal. noonu jëfe yàlla daal di xalam. bi jëfe yàlla xalamee tamit xalam gi tegu ci yoon loolu sax. li meer bi def jëfe yàlla jaaraat ci comme ni ko meer bi defee bàyyiwu ci dara. xam ne jëfe yàlla ku xelam neex la ci xalam googu muy jàng si. meer bi jàll ak moom ci beneen xalam daal di koy joxaat jëfe yàlla defee ko comme ni ko meer bi defee. noonu la ko meer bi jàngalee façon xalam yu bari. jàngal ko sawta mooy xalam gi nga xamante ne buur yi képp koo xamante ne yaa ngi toog di dallu woo sam xalamkat danga naan ko xalamal ma sawta googu nag jëfe yàlla mën na ko loolu sax comme ni ko meer boobu mënee. noonu tamit jëfe yàlla xalam bu ko meer bi jàngal jox ko mu xalam ko comme nu ko waree. noonu la ko jàngalee xalam bu tudd jàngaate ndax xalam yi façon yi bokkuñu. jàngal ko taara jàngal ko ñaani baj na jàngal ko tamit sawta bi nga xamante ne mooy xalam bi nga xamante ne buur yépp mànkoo nañ ci suñ toogee woo seen xalamkat xalam boobu la leen di xalamal. ndax buur yi xalamu sawta rek moo leen mën a jàpp bañ tàqalikook seen sago bañ jox xaalis bu bari seen xalamkat yooyu ndeysaan. noonu daal jëfe yàlla façon xalam yépp mën na ko. baaraam bu ko neex lay xalamee. baaraamu déy bi ba ci baaraamu sànqale ñi ak yi ko séq ak yi nekk ci diggante bi jëfe yàlla bu ko neex lay xalamee. noonu nag ndeysaan meer bi gis na ne jëfe yàlla ku neex xel la waaye moom it ku mën a jàngale la. noonu mu daan ne ko kon li la fi indi woon mat na. gis naa ne xale bu yaru nga xale bu teey nga. noonu jëfe yàlla daal di koy sant ne ko maam waroo maa sant man mii maa la war a sant ndax liñ ma defal rëy na loolu sax. meer bi tamit daal di koy xamal ne ameel naa la ak cant waaye man it ameel nga ma ak cant ndax yow ku dégg ndigal nga. ndax ñee ñàkk a topp samay ndigal moo tax ñu rey leen joxoñ ko yax yi nga xamante ne ñoo nekk ci bërëb boobu da nekk ay yaxi nit. mu ne ko bi ma la joxee ràbb gi li ma la ci wax yépp def nga ko ba yàlla muccal la. ne ko nag maa ngi lay ñaanal xalam gii ma la jàngal yàlla na barkeel te gis naa ne dina barkeel yàlla nga ci am lu kawe sa njot. noonu jëfe yàlla meer bi gunge ko ba ci bunt bi mu jot ay jatam bunt bi tijjeeku. jëfe yàlla xamal ko ne xëy na bis dinaa ko jàpp sax ñëwaat fi seet si la. meer bi daane ko waaw baax na sama doom. jëfe yàlla daal di tàggu maamam jooju daal di dem. maamam ji tamit aw ci beneen yoon bi daal di jubali ca kër ga nga xamante ne saa bu xëyee fa lay dem. jëfe yàlla noonu la nekkee ci àll bi di dox am na ay bis ci yoon bi. def na ay bis yu xaw a takku ndax boobu moo ngi ñibbi dëkk bi nga xamante ne mooy dëkk bi yaayam nekk di Nduluñ. ginnaaw bi mu doxee def ñetti fan ci yoon bi ca ñeenteel ba ci fajar la daldi dugg si ci dëkk boobu nga xamante ne mooy Nduluñ. bi mu demee tamit daldi dugg ci néegu boppam ba nga xamante ne jamono yam fi nekkee foofu la daan fanaan. bi mu demee daldi dugg tëdd. bi mu tëddee nelaw ba naaj tàng ba yaayam tàngal ndékki ba pare moom yëgul ne sax jëfe yàlla ñëw na. noonu jëfe yàlla yeewu génn ca néeg ba nuyu ñamu fekk ca ëtt ba romb leen daldi dugg ci néeg yaayam. bi mu duggee daldi songoo ak yaayam nuyoo ñu jàmm sante. yaayam laaj ko kañ nga ñëw mu daldi koy xamal ne tey ci fajar laa agsi. noonu tamit mu ne yaayam jàngi naa xalam ba ñëw yàlla def na ne am na lu ma ci man. xawma sama baay fu mu tolloon ci xalam waaye man moom li ma leer ba leer ma moom mën naa xalam loolu sax. noonu yaayam daane ko kon baax na alhamdulillah daal di sant yàlla. noonu mu daane ko fu mu toll nii nag sàcc bi moo des te ñi ma ko war a jàngal ñoo ngi mbéex. waxoon nañ ma saa su ma ñibbisee ba ñëw fii di Nduluñ ma woo buur ñu ibbi leen ñu ñëw jàngal ma sàcc. mën nañ ma koo jàngal lu tolloog une semaine maanaam juróom-ñaari fan.
noonu yaayam di jobbe daan ne ko kon baax na loolu kay lu baax la. noonu jëfe yàlla toog ba mu yàgg daan ne ko yaay ma laaj la. yaayam daan ne ko loo bëggoon a laaj. mu ne ko sama baay ban façon sàcc la doon sàcc. noonu yaay ji daan ne ko xanaa sàcc yi nit ñi di sàcc moom la sa baay daan sàcc. jëfe yàlla daan ne ko mu ne ko waaw sàcc yi nga gis nit ñi di ko sàcc ñu leen di yuuxaloo moom la sa baay daan sàcc manoon ko loolu nag. jëfe yàlla daan ne ko kon baax na. jëfe yàlla bis boobu la tàmbali di def liggéeyam ci sàcc ginnaaw bi mu jàngee xalam ba man ko. noonu la jëlee xalam gi jox ko yaayam ne ko dencal ma ko ba ma laaj la ko. yaayam tamit denc ko fa mu ko dencoon laataa mu koy génnee di ko jox jëfe yàlla. noonu jëfe yàlla daal di génn seen kër mel na kuy doxante ji. bi mu demee nes tuut mu daal di duggaat ci seen kër daal di yor am picc. bi mu duggee daal di ñëw ba ci yaayam daal di toog ci kanamu yaayam ne ko yaay tey nag def naa lu kenn deful sàcc dëggantaan laa def. yaayam ne ko loo sàcc mu ne ko picc mii ci biir ay moroomam ca digg ba la nekkoon ñuy for ci digg àll bi. picc yi jalaloo bari loolu moom mi maa yot ba dem ba ci digg ba daal di koy sàcc ci ay moroomam génnaat nànk te ay moroomam yëguñu ma te gisuñu ma. noonu soxna Jobe daan ne ko jàmbaar nga loolu te man ngaa yot waaye da bëggoo sa baay ci ab wëq maanaam sa jàmbaaru baay ak mën a yotam ak mën a sàccam xaajagoo ba fay àgg. noonu jëfe yàlla daan ne ko mu ne ko waaw noonu jëfe yàlla daan ne ko dinaa dab sama baay de. daal di jug génnati kër gi. génn na kër gi waxtu tisbaar ba waxtu tàkkusaan. noonu mu daal di ñëwaat ci kër gi daal di yor ab liirub lëg ab lëg bu ndaw. bi mu ñëwee daal di jox yaayam lëg gi. yaayam daa ne ko lii nag mu ne ko du xam nga lëg ni mu mënee dégg ak ni mu gaawee. mu ne ko waaw. mu ne ko lëg gu ndaw gi maa ko fekk ci buntu paxu yaayam di ko nàmpal ma yot nànk ba sàcc lëg gi te yaayam yëguma te déggut samay tànk. noonu job bi daane ko ay jëfi yàlla yow moom jàmbaar nga di waaye jàmbaar nga loolu mën ngaa yot loolu waaye da bëggoo sa baay ci ab wëq sa baay ak njàmbaaram ak mën a yotam xaajagoo ba fay àgg. noonu mu ne ko yaay ji ne ko waaw. noonu la jëfe yàlla daal ne ko waa baax na sama baay moom dinaa ko dab ci nii wala ci naa. noonu mu daal di toog waxtu timis jot mu julli timis waxtu gee jot mu julli gee daal di reer daal di dem tëdd ci néegam. bi mu tëddee nag moo ngi toog di xalaat waa man jëfe yàlla kat waaru naa sàccim picc sama yaay ne ma dabaguma sama baay sàcc lëg loo xamante ni mësumaa gis nit def ko lëg guloon nàmp sama yaay ne ma dabaguma sama baay waaye man lan laa war a def pour dab sama baay. noonu mu nekk ci xalaatam yooyu ba daal di ciy nelaw. bi mu nelawee ba yeewu fajar teel mu daal di génn seen kër daal di dem ca désert ba. bi mu demee ca désert ba daal di fay taxaw mooy fi nga xamante ne fa la giléem yi di faral di jaar. bi mu demee ba taxaw fa benn naar romb ko yéeg ci giléemam sëf ci fukki saaku toog ci kaw saaku yi di dawal ab giléemam. noonu jëfe yàlla topp ci ginnaaw naar bi di rocci saaku nànk-nànk ci kaw giléem gi. noonu lay roccee di rocci ba fukki saaku yépp wadd. tànnaar bi nga xamante ne moo toogoon ci kaw fukki saaku yooyu yëgul mukk ne saaku yi mu toogoon rocc na ko. jëfe yàlla daal ndax tànt na ak moom ba jël fukki saaku yépp tànnaar boobu yëgu ko. noonu tam jëfe yàlla daal di ñëw ci dëkk bi daal di fay takk ab sareet dem ca désert ba jël saaku yi sëf ko ci ñëw indi ko ci yaayam ne ko lii nag mu ne ko saaku yi maa dem ca désert ba ab benn naar romb ma toog ci mu nekkoon fukki saaku mu toogoon ci saaku bu mujj di dàq ab giléemam ma yot nànk ba sàcc fukki saaku yi te kooku yëguma. noonu jobbe daane ko ay jëfe yàlla yaa jàmbaar te mën a yot waaye dabagoo sa baay ci wëq sa baay ak mën a sàccam ak njàmbaaram xaajagoo ba koy dab. noonu jëfe yàlla jaaxle ndax gis na ne moo ngi def ay mbir yu yéeme ay mbir yoo xamante ne kemtaan dëgg la waaye su ñëwee yaayam daf naan ko sa baay moo la dàqoon a sàcc moo la dàqoon a yot
moo la gënoon a jàmbaar kon daal da bëggoo sa baay ci ab wëq. jëfe yàlla daal ne yaay ji kon tàggu naa la. mu ne ko foo jëm mu ne ko xanaa génn dugg ci àll bi dem jàngi métier mi des. saa su ma defee loo xamante ne leer na ma naññi dab naa sama baay ci wëq su ma ñëwee wax la ko ma mën a noppalu moo gën may dem di ñëw di dem di ñëw nga naan ma daboo sa baay ci wëq. noonu yaay ji ñaanal ko ne ko foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu. jëfe yàlla daal di génn seen kër. bi mu génnee moo ngi dox di dem xelam na génn na ci sàcc yi ko waxoon soo ñëwee ñu jàngal la. ndax moom li mu jot a def xam na ne ñooñu moo leen gën a garaaw moo leen gën a yéeme. xam na ne ñooñu mënuñu koo jàngal ba dépassé li mu jot a def moo taxoon mu classé leen boolewu leen ci programme am. bi mu génnee di dox ci àll bi moo ngi dox di xalaat waaye xamul fan la war a jàng jee sàcc. ba mu demee ba mu yàgg daal di taxaw daane xanaa buur jeneer moo nekk buurum nduluñ boobu ñu nekkoon buur bu am kàttan. mu ne buur bii xanaa su ma demee sàcc ko moom buur ak i noppam ak i loxom ak i tànkam moom jëmmi buur bi la wax nag. xanaa su ma demee sàcc ko ba sama yaay teg ci bëtam sama yaay xanaa dina xam ne dam naa sama baay ci wëq ndax sama baay moom sàccam xam naa ne sàcc buur mus cee bokk. daal ne xaaral ma def loolu pour ma def ko nag il faut que ma teg sama ay pexe. daal ne damay dugg ci biir àll bi xam naa ne ñax mi may seet dina jafe loolu ndax fu mu toll nii ci noor lañ nekkuñ ci nawet heure bi yi nga xamante ne am na fi tamit day dee wala xari lekk ko. ñax mi nag mu ngi tuddoon nelawaan. su ma ko wëree ci àll bi ba gis ko xool nu ma tegee samay pexe ba mën a sàcc buur boobu nga xamante ne mooy buur janeer. buur janeer nag lu taxoon ñu tuddee ko buur janeer man ngaa taxaw ci pénc mi di ko séen waaye ci ngay yem mënoo àgg ci moom sax buur jédd moo ko tane ndax buur nit ñi daan nañ àgg ci moom di waxtaan ak moom mais buur bii dafa am sécurité ba nga xamante ne kenn mënta ñëw ba ci moom di ko jox loxo. su toogee ñaar téeméeri garde corps ñoo koy wër séq ko xam ne yow ci diggante yi rek si ngay mënee gis buur bi waaye jëmbam lépp sax doo ko teg bët. këram tamit nekk kër yu bari ay bunt loolu te bunt bu nekk 1 mètre la soree ak moroomam te bunt yi tolloon na ci juróom fukki bunt te bunt bu nekk meetar la soree ak moroomam te bunt bu nekk ñetti garde corps dinañ ci taxaw di ko garde. xam ne buur bi pour nga dugg ca kër ga ba àgg ca palais ba muy nekk problème dëggantaan la. mu nekk buur boo xamante ne daal am na sécurité loolu sax. penc ma tamit képp ko amut autorisation mu leer leen nañu ne kii amul rendez-vous ci buur bi dañu koy rey. amul sax luñ ciy xaar dañuy tàqale boppam ak baatam ndax am nañ ci ndigal ci buur boobu nag la jëfe yàlla wax ne dafa bëgg a dem sàcc ko. noonu jëfe yàlla nekk na ci àll bi 3 fan di wër ñax moomu ñu tuddee nelawaan. ginnaaw bi mu fa defee 2 fan ñetteelu fan bi ci bëccëg gi la daal di dox ba taseeg ñax mi ci benn saaru tefes foo xamante ne saaru dégg la. bi mu demee daal di koy buddi fam ko gis tamit gisu fa benn garab maanaam ci garab yooyu mu soxla. noonu la ci buddee li mu soxla daal di ñibbisi ca seen kër. bi mu ñëwee wetti xob yi mu soxla daal di sànni bant yi jël xob yi def ko ci benn palaat daal di koy aj ci kaw néegam pour bàyyi ko mu mën a wow. noonu tamit loolu mu war a jëfandikoo pour sàcc buur des na ndax garab googu mu am ndox mi mu ko war a booleel amugu ko. ndox mi nag moo nekkoon ndoxum desitu néew maanaam néew boo xamante ne sàng nañ ko ba pare desu ndox mi moom la war a booleeg xob yooyu nga xamante ne dem na ci biir àll ba wut ko ba am ko. su ko booleeg moom doog di wéyal ab mission pour jëm ci buur xool nu mu def ak moom ba man koo am. noonu bi mu demee nekk ci armeel yi di yendal ak di fanaanal daanaka def na ci armeel yi 3 fan yoo xamante ne saa bu xëyee fa lay dem yendu fa yenn saa yi guddi gi mu dem fanaan fa pour surtout mën a am ndox moomu muy wut. waaye yàlla def na ne day jiwalantoo ak néew yi ndax su yendoo ci bii tey gisul ñu denc fa mu dem ci beneen bi fanaan fa ba mu jugee guddi googu mën nañ faa denc kenn ba tax na dalaan jiwaloog ñoom. ñetteelu fan ba nag bi mu mujjee dem bay génn di dem ca ba ca des bi muy génn la daal di taseeg ñuy indi ab benn néew doon ko rob si. noonu mu daal di toog ci biir armeel yi di xool bañ dugal ko ci margo bi ñu ko war a sangee
mu bàyyi ba ñi ko sangu ko ba jël ko bay dem di ko robi mu yot nànk romb ñi doon ko sang ba kenn gisu ko mu dugg ci biir jël bitéelam duy li mu soxla ci ndox moomu daal di yotaat nànk génn armeel yi daal di dem ñibbi ca seen kër. bi mu demee tamit automatiquement mu dem ci kaw néegam àjji palaat ba mu fa weeroon bi mu ko àjjee daal di fekk xob yi wow kongu mu dëbb ko ba xob yi nekk sunguf noonu mu daal di koy jël benn bool bu ndaw daal di ciy def sunguf si daal di jël ndox moomu daal di ko ciy siim bi mu ko ci siimee ba mu tooy mu daal di koy tëj daal di koy ñegenaayoo daal di tëdd ci lalam bi mu tëddee daal di commencé jàppante ay nelaw ndax ak coona bi mu nelawee ba guddi gi xaaj ba kenn doxatul suuf sedd guyu mu daal ne bërit yeewu bi mu yeewoo daal di jël bool bi nànk daal di ñëw ci pénc ma bi mu ñëwee ci pénc mi gis na garde corps yi nga xamante ne kuñ gis ca pénc ma dañuy dagg sa bopp ñu nekk ci pénc mi di ko garde noonu muy yot di làqatu ci garab yi di yot garde corps yi noonu ñuy doxantoo képp koo xamante ne dox nga ba romb ko mu daw jubali ca kaca des fexe ba romb ko ba ni mu àggee ci bunt yi nga xamante ne moo jàll ca biir kër ga jàll ca palais ba nga xamante ne fa la buur ne. waaye xam ngeen ne ku mën a yot dugg ci groupe bi picc dem ba ca digg ba sàcc fa benn picc te ay moroomam yëguñu ko nga yot ba fekk nit ku toog ci fukki saaku nga rocc ci yépp ci kaw gileemam te yëgu ko nga yot ba sàcc doomu lëg xam nga ne ay nit tawu la noonu lay yootee yor ay xeeram yu bari su yootee tuuti ba àgg ci benn buntu jël daal di sànni ca koñu mbir ba su ko defee xeer bi su dalee def bur wi ñoom ñëpp dañuy xoolandoo benn wet su ko defee mu daal di yot gaaw romb leen daal di dugg jàll ci beneen noonu la koy defee di ko defee noonu ba juróom fukki bunt yépp mat xam ne juróom fukki bunt yépp jëfe yàlla yot na di def ay pexem ba dugg bi mu demee ba dugg ci biir palais bi moo ngi fekk buur di nelaw mu yot nànk ndax buur boobu daanaka mook buur jëdd ñoo yam fu seen palais bi ne soo xasee ba dugg ci palais bi da ngay jàll ca biir doog di dugg ci keesu jigéen ñi noonu mu daal di yot ba dugg ci keesu jigéen ñi dem ba fa nga xamante ne fa la jigéen ñi di toggee bi muy dem nag fagaru na ndax am na lu mu yóbbaale loo xamante ne dina mën a dàq ñooñu nekk ca waañ ya bi mu demee saag bi mu wékkoo woon te mu def bool bi mooy bool bi mu def sunguf si saag boobu dugal na ci benn tudduma làmbaay maanaam benn jaan bu mag a mag bi mu demee ba àgg ci waañ wi daal di génnee jaan ji daal di koy sànni ci biir waañ bi daal di gaaw nëbbatu ci ginnaaw porte bi nes tuuti waa waañ bi yuuxaloo ñépp daw génn waañ wi naan jaan ji noonu nit ñi dawee ba génn di yuuxaloo moom ci ak gaawaayam mu profitoo gaaw daw dugg ci waañ wi daal di jël sunguf si mu yor def ko ci cin li nga xamante ne moom la ñuy toggal buur daal di coppatiwaat def ci beneen cin muy cin bi nga xamante ne moom la garde corps yi moom la ñuy toggal garde corps yi daal di jëlaat defaat ci beneen cin muy ñetti cin muy cin bi nga xamante ne waa kër gi soxna yi si la ñuy lekk daal di coppatiwaat defaat ci beneen cin muy ñeenti cin muy cin bi nga xamante ne mbindaan yooyu nekk ci waañ wi ñoom ñoo ko moom si la ñuy lekk daal di daw génnaat làqatuwaat ci ginnaaw bunt bi mu làqatoo ci ginnaaw bunt bi noonu dagi am ñu ñëw dugg ca biir waañ wa fekk fa tudduma làmbaay googu daal di koy rey bi ñu ko reyee tamit jaaxle nañ ndax lu ko war a dugal ci kër gi ndax kër gi am na sécurité boo xamante ne dara su loon fa dugg dina romb garde corps yi te jaan ji daal nu mu leen rombee ñoom ñëpp ba dugg ba àgg ca waañ wa jaaxal na leen waaye tamit ñu xam ne rabu àll la fu nekk mën na fa jaar dugg ci kër gi moo tax xalaatuñ dara benn yoon noonu lañ ko reyee kenn ci ñoom lonk ko ab jaaseem daal di koy génnee ñu daal di koy sànni ca biir àll ba jëfe yàlla tamit ginnaaw bi coow li dalee ci biir kër gi ba lingeeru dëkk ba nekk ñetteelu buur bi nekk ku rafet koo xamante ne buur moom kooku la bëgg ba dof noonu bi coow li amee ba lingeer demoon ca waañ wa di defal jigéen ñi donte moom toggul ndax mbindaan yaa fa nekk di togg bi mu demee di wax ak ñoom ak di leen laaj information bi ak lii nan la dem ba dugg fi noonu jëfe yàlla daal di daw dugg ci néeg lingeer nànk bi mu duggee fekk fa ñetti ndaa benn ndaa gi bi mu ko tijjee mu ngi fi fekk
ndox mu neex bu sedd guyu mu daal di coppati ci sunguf si def ci. beneen ndaa bi moo ngi ci fekk mu def soow muñ suukar soow mu neex loolu boo xamante ne soowum buur la ci nekk lingeer moomu lay jóge mu coppati ci sunguf si def ci. beneen bi moo ngi defoon bisaab ñu suukar ko defar ko ba mu neex yépp lingeer moo ko defar pour buur saa su reeree ba pare naan ci daal di doog di mën a nelaw. jëfe yàlla coppatiwaat ci sunguf si def ko ci bisaab bi daal di koy tëj. bi mu tëjee bay tourner pour génn noonu la déggee ay tànk lingeer doon ñëw di dugg si ci néeg bi mu daal di gaaw daal di wéeru ci miir bi xam ne buntu néeg bi suñ ko tijjee porte bi ci kawam la jëm. waaye yemul ci loolu dafa dugg ci ginnaaw rideau bi làqatu fi xam ne porte bi suñ ko delloo woon tamit tëjaat ko du tax ñu gis ko ndax moo ngi ci ginnaaw rideau bi làqatu. noonu tam lingeer bi mu tijjee porte bi tëjaatu ko xam ne gën naa làq jëfe yàlla xam ne loolu bokk na sax li tax gisul jëfe yàlla. noonu mu daal di jël tarmuus yi nga xamante ne si la war a def yu sedd yooyu. jamono yooyu nag daanañu ko woowee tarmuus karaas lañ laan ko woowee. jamono ji réew mi moo avancé liggéey bi gën a doy waar gën a am sécurité ba tax na ñu changé tur bi tuddee ko tarmus mais boobu karaas la tuddoon. noonu la ko lingeer jëlee tarmus bu ne mu def ci lam ci war a def. benn bi mu def ci ndox mu sedd mi benn bi mu def ci soow benn bi mu def ci bisaab bu nekk mu tegal la kaas bi ko war a naan daal di koy jël génnaat delloo ab buntam daal di dem ca buur daal di ko koy tegal. noonu tamit mu daal di dem yekk reer daal di dem yóbbul ko buur. noonu dag yi ñu tibbal leen ñu reer waa kër gi reer mbindaan yi reer buur tamit àndandoo ak soxnaam soosu di lingeer di ñetteelam daal di reer. lingeer ginnaaw bi mu reerandoo ak buur ba ñëw ci néegam delloo bunt bi daal di koy tëj ndax bi muy ñëw ci néegam moo ngi jàppanteeg ay nelaw gëmmentu loolu sax. jamono yooyu moom fekk na buur bi nelaw na ndax moom la nelaw yi njëkk a jàpp ci lingeer. jëfe yàlla noonu la taxawee ab benn diir déggatul dara yëngu ci néeg bi xam ne lingeer sax ab lalam defaru ko dafa ñëw rek daal di tëdd. jëfe yàlla bi mu ñëwee daal di fekk lingeer nelaw. lingeer tamit nekk xale bu rafet loolu jëfe yàlla xool ko xemmeem ko maanaam mbëggeel gu rëy rëy dugg ci digganteem ak lingeer moom donte defu ko dara ndax lingeer indiwu ko ci kër gi. noonu jëfe yàlla génn fekk ëtt bi garde koor yi tëdd fi di nelaw. waa kër gi yépp kër gi ne tekk kenn yëngul ñépp di nelaw. garde koor ya taxawoon ci bunt ba di ko garde ña nekkoon ci pénc ma buur bi mbindaan yi ñépp a ngay nelaw. jëfe yàlla cundung mooy dox ci biir kër gi. jëfe yàlla daal di ajjeeti ab saagam muy saag bi mu wékkoo woon di ngise gi. bi mu ko wékkee daal ciy génnee saako bu mag a mag daal di dugg ci biir pale buur daal di jël buur sol ko ci biir saako bi daal di takk saako bi ba mu dëgër këcci mu daal di yanu saako bi daal di romb garde corps yi di leen jéggi ndax ñépp a ngi nelaw tëdd ci suuf muy jéggi seen kaw di jéggi ba daal di génn pale bi romb ñi ci pénc mi tamit ñuy nelaw mu romb leen ba génn pénc mi daal di dem ci armeel ya nga xamante ne moo nekk ca dëkk ba. jëfe yàlla bi mu demee ci biir armeel yooyu daal di jël buur teg ko ci benn ron garabu new daal di tekki saako bi génnee bopp buur ba bopp bi génn. jëfe yàlla yéeg ba ca kaw garab ga ca kaw a kaw daal di fay toog. bi mu toogee tuuti jékki-jékki dégg buur nan waa lii lan moo mu indi fii fan la. buur bi mu yeewee xool mu nekk armeel yi noonu jëfe yàlla daal ne ko buur tëjal sa làmmiñ noppil. buur dem bay geesu jëfe yàlla jël ab new ci new yooyu daal di ko koy xaañ ne ko man la yàlla déggal sama ndigal soo téenee xool ma di nga am problème bul ma xool. ne ko man la yàlla man maa la indi ci biir armeel yi bëgg a waxtaan ak yow. noonu tamit buur daal di gëm ne yàlla la ndax lu tax mu gëm ko nguuram naat na loolu ñi koy garder tamit bari nañ. noonu mu daane ko kon duma téen ndax man lu neex yàlla rek laay def te ci ay ndigalam laay dox. noonu jëfe yàlla jëlaat beneen new daal di koy jël xaañ ko buur ci digg bopp. mu ne ko dama bëgg sa dëkk bii mu ne ko waaw. mu ne ko am na benn soxna su fi nekk ku ñu naan jobbe jóge woon kàngaarloo ñëw sëy si fii si nduluñ
ànd ak benn doomam bu góor ñu naan ko Jife Yàlla. mu ne ko waaw. mu ne ko dama bëgg bis na ko tey. mu ne ko ñooñu kër ga ñu nekk lu ëpp ci sa nguur nañ la ko téel maanaam nañ la ko yoral te tamit nga jël Jëfe Yàlla def ko sa bras droit lépp looy dugati nga tàggu ko ci képp koo war a àtte mu àtte ko képp koo war a rey nga wax ko su dee da koy rey mu rey ko su dee da koy baal mu baal ko. noonu buur daane ko waaw yàlla dégg naa li nga wax te ci say ndigal rek laay topp dinaa def loolu. noonu Jëfe Yàlla jëraat beneen new daal di ko koy xaañ bi mu ko xaañee buur dem bay teen mu ne ko wax naa la bul teen diglul ma wax la. mu ne ko sa soxna yi nekk ci sa kër ki ngi ci gën a fonk te mu nekk séet bi di lingeer. buur daane ko waaw. mu ne ko dama bëgg soo fi jugee nga fase ko waaye soo ko fasee nga fasal ko Jëfe Yàlla mu nekk soxna ak Jëfe Yàlla. dégg nga li ma la wax. buur daane ko waaw dégg naa li nga ma wax yaa ma sàkk yaa ma moom ci sa ay ndigal rek laay dox li nga wax dinaa ko def. Jëfe Yàlla tamit am occasion ndax xam na ne buur bi wérut ab dof la ndax nan la lay nit di tiimee di la xaañ ay new nan la may yàlla nga koy gëm. Jëfe Yàlla tamit profitoo ci daal di jëlaat beneen new daal di ko koy xaañ ci bopp. bi mu ko xaañee buur léegi téenatul daan ne ko yàlla loo waxati. Jëfe Yàlla daan ne ko dama bëgg sa alal ji nga yor. buur daan ne ko waaw. mu ne ko nga xaaj ko ci digg bi jël benn xaaj bi nga féetewoo ko yow ak sa njaboot benn xaaj bi nga jox ko Jëfe Yàlla maanaam nga may ko. noonu buur daan ne ko incha allah li nga ma wax yii yépp suba dinaa woote ca pénc ma lépp laay def li nga ma wax dara duma ko ci bàyyi ndax yaa ma sàkk yaa ma moom te yaa ma jox nguur gi ma yor alal ji ma yor yépp yaa ma ko jox kon ndigal loo ma jox dama koy jëfe. noonu tam Jëfe Yàlla daal di fàqaat beneen new daal di koy sànni buur. bi ma ko sànnee buur daan ne ko yàlla loo waxati. Jëfe Yàlla daan ne ko dama bëgg nga dugal sa bopp bi ci biir saako bi te bul yëngatu bul teen bul xool dama bëgg nga gëmmu te dugal sa bopp bi ci biir saako bi man yàlla mi la fi indi woon dinaa la delloowaat fa nga jóge woon te fii ak déggoo kaneen wax ku dul man bul wax na nga noppi te yëngatu bur wi bu mu gën a ndaw bul ko def. noonu Jëfe Yàlla daal ne ko waaw yàlla daal di jël bopp bi dugal ko ci biir saako bi daal di gëmmu daal ne tekk nag. Jëfe Yàlla jógee ci kaw garab gi daal di wadd daal di jël bum gi yeewaat saako bi ba mu dëgër këcc mu daal di koy yanu buur tamit def comme ni ko Jëfe Yàlla waxee. buur yënguwul waxul nooyu gu am bur wi sax buur nangu ko nooy. Jëfe Yàlla noonu la ñëwee dugg ci biir pénc mi di yoot comme ni mu loon yootee duggam bu njëkk ba di jubaloo ak gàddekoor yi di jiwaloo ak gàddekoor yi. noonu tamit mu ñëw ci bunt bi di ko def nam ko defee woon di def ay pexem di romb ñi nekk ci bunt yi di leen romb nànk di yoot ba ni mu duggee ci biir pale ba. bi mu duggee ci biir pale ba daal di wàccee ki nga xamante ne mooy buur ci biir pale ba daal di ko fay teg yootaat nànk ba génn yootaat ba romb waa pénc mi yootaat ba dugg ci mbedd ya nga xamante ne génn pénc mi daal di dem ñibbi seen kër. noonu buur bi fajar jotee ñaari dag yi nga xamante ne saa bu fajar jotee ñooy ñëw jël njoogaan gi jàppoo ko dem teg ko ca pénc ma ñaari dag yooyu bi ñu dugg see daal di dugg fekk ñu fa buur waaye tamit ñu gis benn saaku daal di tege ci digg pale bi. noonu benn dag bi daan ne waaw ana buur ki ci des daan ne ko est-ce que nekkut ci biir est-ce que jàllut ci keesu jigéen ñi. noonu ki ci des daan ne waa kon saako bu salte bi fu mu jóge lu ko teg fii saako bu tilim bi lu muy wut ci pale bi nga xamante ne dafa set xeeñ neex. noonu benn dag bi daan ne man moo ma jaaxal. noonu ñu daan ne dañuy xool saako bi benn dag bi mu ñëwee ba laal saako bi pour xool ko noonu buur daan ne kookan la fekkee doo yàlla jugal foofu bal la fi yàlla di fekk. noonu dag bi daal di gaaw bàyyi saako bi daal di tiit daan ne waaw saako baa ngi wax di. noonu ki ci des daan ne ko lii ba li ñu cee jublu nañ dem wooye ñi ci des nañ dem woo yeneen dag yi. noonu la kooku demee woo yeneen dag yi ci biti woo lu tolloog fukki dag biñ ñëwee fekk si ñaar ñooñu muy fukki dag ak ñaar biñ ñëwee daal di dellu waxaat yow mi nekk ci saako bi yow la kan.
noonu buur daal leen waxaat ne yéen ñooñu fekkee doo leen yàlla jugal leen foofu bala leen fi yàlla di fekk baax na. noonu kenn ci ñoom daan ne kii di wax ci biir saako bi buur la. ñoom ñëpp tamit daan ne kàddu gi moom rek la ñuy jox. kenn ci ñoom daan ne kon kay buur dof na buur lu muy wax nii. noonu lañ daal di waxee ne nañ ko tekki bi ñu ko tekkee buur daal di génnee bopp bi mu génnee xool kanamam muy ay dak ginnaawam muy ay dak ndeyjooram muy ay dak càmmooñam muy ay dak. noonu mu daal di génn daal di faxasu ba jekk daal di aniyeer ba ci njoogaan gi daal di fay toog. bi mu toogee daal di fetasu benn dagam ne ko wóol ma sama géwal bi. noonu dag bi génn woo géwal bi mu daan ne yéen ñi ci des man ngeen a dem ci pastu ya ngeen nekkoon ku nekk fa nga loon garde man ngaa dem taxaw fa. noonu bi ñooñu demee géwal bi ñëw buur daan ne ko demal ci dëkk bi nga yëgleel ma balaa yor yooru buur maanaam 11h 10h jëm midi na ñépp dajee ci pénc mi dama leen a soxla. noonu tamit géwal bi daal di jug takk ab fasam jël ndëndam dugg ci dëkk bi di tëgg diglu leen jàmm la buur nee na yéen ñëpp ngeen génn seen kër yi léegi nii soo leen ndékkee ba pare ngeen ñëw ci pénc ma da leen a soxla dafa am ak yéen waxtaan bu am solo nee na bu kenn des ci kër yi na ñëpp ñëw. bi géwal bi yëglee loolu xibaar bi siiw waa dëkk bi yëpp jot ci ginnaaw bi ñu ndékkee ba pare ñoom ñëpp daal di ñëw ca pénc ma pour ñu mën a wuy si buur bi leen woo. bi ñu ñëwee ba toog bi ñu toogee tuuti buur daal di génn jiitlante ak ñetti soxna yooyu nag ñetteel bi nga xamante ne jëfe yàlla waxoon na ko man maay yàlla jox naa la ndigal nga fase kooku te nga may ko jëfe yàlla ñetteel boobu moo ngi ci woon. noonu la buur ñëwee ba ci njoogaanam daal di toog soxnaam yi tamit ku nekk ñi tegal la njoogaanu wurus nga toog ci muy lingeer yi nga xamante ne ñoo nekk jigéen ñi jiite dëkk ba. kim ci gën a kaweel nag moo toog ci wetam muy séetam bi. noonu buur daal di wax ne mbooloo mi maa leen woolu woon mbooloo mi nag ñëpp teew nañ jëfe yàlla ñëw na yaayam ñëw na ak mbooleem waa tund ba ak mbooleem waa dëkk ba ñëpp ñëw nañ kenn desut seen kër. noonu buur daal di dee géwél bi ne ko wool ma soxna Jobbe mu ñëw fekk si ma fii ma toog. noonu géwél bi daal di yuuxu tëgg ab ndëndëm ñëpp déglu mu ne ana soxna Jobbe fu mu féete. bi mu nee soxna Jobbe nag ñu bari yëkkati nañ seen loxo mu suggaat ci buur ne ko ban Jobbe la mu ne ko bi jugee kàngaarloo nekk yaayu jëfe yàlla. noonu mu daan ne soxna Jobbe mi jugee kàngaarloo nekk yaayu jëfe yàlla buur nee na nga ñëw jege si ko léegi da laa soxla. noonu soxna Jobbe moomu di yaayu jëfe yàlla daal di jug jéggat ci mbooloo mi ñu koy xajal miy jàll ba nim egsee ci buur daal di sukk. mbooloo mi tamit ku nekk commencé di ko tiital ndax jàpp ne dafa am lu mu def ba am problème ak buur ba buur war koo àtte tëj ko wala mu war koo rey. noonu soxna Jobbe daal di sukk buur daal ne ko soxna Jobbe mu ne ko dama laa soxla woon waaye soxla bi dafa laaj ay seede moo tax ma dajale waa dëkk bi. ñu bari tamit seen xel di ñaaw ndax da koo bëgg a génnee dëkk bi wala lu buur bëgg wala da koo bëgg a tëj ba tax na buur woo leen di leen defloo ay seede. noonu buur daa ne ko bis ne ko tey sama alal ji lu ma ci soxlaati ak lépp lu ma am ci sama nguur gi ci sa loxo laa koy teg nga dencal ma ko ci sa kër yim dendal dinañ jël yépp teg ko ci sa loxo ñu tabax ko ba mu ngande ba dund gi yépp xaj fi lépp yow laa koy dénk nga téel ma ko. bis na tey tamit maa yor sa añ maa yor sa reer maa yor sa dund loo soxla ci xaalis wax ma jox la loo soxla ci ay yére wax ma jox la loo soxla ci or wax ma jox la. ginnaaw boo jógee fii tamit bàyyi ngaa tëdd ci lal ci njoogaanu or ngay tëdd bàyyi ngaa toog ci sées ci piliyaanu wurus ngay toog. ne ko loolu lépp nag li tax ma def ko yàlla mi mu moom di ma jox ndigal ma koy jëfee moo ma ko digal. yow rek yaa may tooñ ma baal la su la neexee nga rey nit kenn du la rey sama pale bi am nga autorisation heure bu la neex nga dugg heure bu la neex nga génn
kër gi tamit loo fi bëgg soo ma ko laajee ma jox la ko dund gu waa dëkk bi yépp tamit teg naa ko ci sa loxo yaa ma koy téel noonu waa dëkk bi commencé di wokkante naan waaw buur li muy wax ni suñu alalu dëkk bi mu jël ne soxna Job bi mii nga xamante ne ab sëy si waan la fi bi mu fi sëy see ba léegi sax amu fi doom jim fi am di jëfe yàlla moo ko fi indaale buur jël soxna Job be jël lépp teg ko ci loxom soxna Job bi ñàkkul am fu mu jaar ak buur ñii ne est-ce que njabaru ko ñii ne lii de dug neen ñenn ñi daane nee na de yàlla ko digal xëy na da koo gént yàlla wax ko loolu moo xëy suba ne naa ko def ndax yàlla ma ko digal noonu buur daal di wax mbooloo mi daal ne bis naka tey atte bu ma atte ci dëkk bi moo xam kuñ atte wër laa tëj wala kuñ atte war laa rey atte bi balaa terminé balaa jeex jëfe yàlla moo koy jeexal jëfe yàlla su jeexalee ba atte su ne dañuy tëj ñu tëj su ne dañuy baal ñu baal su ne dañuy rey ñu rey waaye bis ni ko tey man amatuma ndogal ci atte jëfe yàlla moo féetewoo atte bi ndax yàllaa ma ko digal noonu waa dëkk bi commencé waat loolu kay mooy jëfe yàlla mooy doon buur rek koo xamante ne buur li muy def faaw sa kàddu dugg ci su dee dañuy atte yaay baale yaay reye yaay tëje loolu kay mooy jëfe yàlla mooy buur rek moom kay nañu wax ne jëfe yàlla bis nekk tey def naa ko buur noonu géwél bi dellu tëggati buur nee na ngeen digloo mu eggale noonu buur daal di joxoñ soxnaam soosu di Linguère ne ko Linguère sama ñetteel 3 weer rek nga am ci man nekk nit ku rafet loolu ku ma bëgg loolu waaye bis na tey may naa la sa baat daal di koy fase ci biir mbooloo mi xam ni imaam yaag ñépp nga fa xam ne fase boobu moom seede gu rëy la am yaayam baayam imaam ya mbokk yi ñépp nga ca pénc ma noonu mu daan ne ko may naa la baat ci biir mbooloo mi ni ñu tasee woon ma takk la céetal la dajale waat naa mbooloo mi ma may la baat waaye yemuma ci may la baat dong dama lay jël fas sab sëy yow ak jëfe yàlla daal di woo ay imaam ñu ñëw mu ne leen suñ paree ngeen takk sëyu Linguère ak jëfe yàlla daan ne nag ay mbokkam nañ ci d'accord ndax yàlla moo ma ko digal mbooloo mi commencé di wokkante waat comme dab buur mii de li muy def est-ce que moo ko tey nan takk jabar fonk ko loolu ba ñépp teg ci seen bët nga am ak moom 3 weer kii nekk ki dàq ci dëkk bi nga ñëw fase ko ne danga koy may jëfe yàlla ñenn ñi daan ne nee na yàllaa ko feeñu wax ko de ñu ne fekkee yàllaa ko digal tamit yàllaam ji de metti na ki nga xamante ne 3 weer rek la am ci moom rafet bay bëgg a dee mu jël ko di ko may jëfe yàlla mii nga xamante ne lu mu lekk sax seen waa kër dañ koy taqale mbooloo mi commencé di commentaire buur fëggaluwaat ndënd li géwél bi fëggaat wax ne buur nee na ngeen déglu buur daan na leen ñeenteel bi nga xamante ne mooy terminer contrat bi ma signé ak yàlla démb ci guddi mooy sama alal ji ak alalu dëkk bi lu muy bari xaaj naa ko ci digg bi jël benn xaaj bi jëfandikoo ko man ak sama njaboot ak yéen waa dëkk bi beneen xaaj bi may naa ko jëfe yàlla noonu mbooloo mi commencé fésal seen ñàkk d'accord ndax alalu dëkk bi lañ war a xaaj ak alalu buur bi jël benn xaaj bi jox ko jëfe yàlla benn xaaj bi buur teeku mbooloo mi bi ñu commencé di commentaire commencé fésal seen baat ci kaw buur ne daan ne yàllaa ma ko digal de te ku ci àndul teggi ndigalu yàlla noonu mbooloo mi ne tekk ñenn ñi daan ne nee na de yàllaa ko digal ñenn ñi daan ne waaye yàllaam ci kat dafa metti jël Linguère mi nga xamante ne moom la gën a bëgg jox ko jëfe yàlla waaye jël alalu réew mi ak alalu këram xaaj ko ci digg bi jox ko jëfe yàlla kii de xawma bi muy gis yàlla nu mu ko gisee waaye ni mu ko gisee métti na loolu fekkee da koo janeer métti na fekkee da koo gént métti na buur daan ne loolu laa leen doon doyee yéen waa dëkk bi di leen ko xamal di leen wax ne yépp nekkul sama coobare waaye yàlla moo ma ko digal ma def ko yéen ñëpp nag mën ngeen a jug ku nekk dellu ci sa kër te nga xam ne lii ma fi waxe yépp di samay waxi yàlla suñ laan jug sax poussière du jug dañ laan jug nànk waaye suur boobu ñenn ñi dañoo jugee mer ndax alalu dëkk bi ñu war a xaaj jox ko jëfe yàlla loolu metti na leen ba tax na dañoo jugee doole pënd bi jug xam ne buur bi sax poussière jàpp na ko
ñu wan ko ginnaaw daal di dellu ca seeni kër. noonu buur tamit jug ànd ak ñaari soxnaam dugg ca kër ga daal di ànd ak lingeer di ñetteel bi ne ko yow doonatoo sama soxna dangay toog ci pale bi ba imaam yi ñëw ak mbokki jëfe yàlla ñu fas sëy bi. noonu tamit soxna Jobbe ñibbi na ca seen kër, jëfe yàlla tamit ñibbi na ca seen kër. jëfe yàlla mu ngi woon ci mbooloo mi waaye feeñul bu baax ndax dafa ndaw, xale la te dafa tuuti. bi mu dugg see yaayam woo ko daal di dugg ak moom ci biir néeg bi ne ko waa jëfe yàlla. mu ne ko naam yaay. mu ne ko dégg nga li buur wax. mu ne ko waaw maa ngi woon ci pénc ma, li mu wax ca tàmbaliment ba ci jeexantal bi lépp laa dégg. noonu yaayam daan ne ko li mu wax nag loo ci xam. nee na nguuram gi dama cee am sañ-sañ loolu, lu ma neex ma def, lu ma neexul bu ma def. ku ma reyloo ma rey ko, ku ma tooñ su ma ko reyloo mu rey ko, su ma ko jéggalee mu baal ko. alalam mooy sama alal, lu ma neex wax ko mu jox ma ko ma lekk, lu ma neex ci or wax ko mu jox ma ko. dina ma wutal njogaanu or te dëkk bi seen dund gi yépp dina ko jël jox ma ko. kër yi nga xamante ne moo dend ak ñun mu boole kook suñ kër gi ba kër gi nekk kër gu mag, mu jël dund gi yépp teg ko sama loxo pour ma yor dund waa dëkk bi. waa loolu loo ci xam jëfe yàlla. jëfe yàlla daan ne ko waaye yaay buur lu mu wax yàllaa ko digal. yaayam na ko waaw. mu ne ko waxi yàlla xam nga ne waaw la sant. loolu kay comme que yàllaa ko digal yow tamit danga ci ànd ak moom ndax yàlla moo ko digal. noonu Jobbe daa ne ko wax nga dëgg de waaye loolu jaaxaluma. soxnaam su rafet sii nga xamante ne da koo bëgg ba waa dëkk bi yépp xam ko, suy génn di dem sax day ànd ak moom la gën a wóolu, moom rek moo koy jox lekk mu lekk. soxnaam si mu ne da koy fase ko ci kanamu mbooloo mi ba pare ne da la koy takkal mu nekk sa aawo pour yéen ñaar ngeen sëy. mu ne ko seet yaay lu mu waxati ci loolu yàllaa ko digal. Jobbe daane ko waaw. mu ne ko waxi yàlla waaw la sant nañ ci ànd ak moom. Jobbe daane ko li nga wax de dëgg la waaye li ma gën a jaaxal ci mbir mi àtte bi sax jaaxaluma ndax xam naa ne am nga xelum kuñ fay àtte nga àtte ko, waaye alalam bi mu jël xaaj ko ci digg bi ne yow nga jël benn partie bi moom mu jël benn partie bi ak waa dëkk bi ak waa këram ñu dund ci benn partie bi yow nga jël ko mu may la, loolu loo ci wax. mu ne ko yaay nag xaaral ma àgg suuf wax ak yow. jëfe yàlla daal di sukk ci kanamu yaayam ne ko yaay fii laa dem ci biiri picc dugg seen biir sàcc fa benn picc ñëw indi ne la sàcc naa picc ci ay moroomam nga ne ma da bëggoo sa baay ci wëq. ma fekk lëgg ak i noppam, lëgg àll yi niñ mënee dégg, kuy yot lu mu ndaw ndaw dañ lay dégg. may yot ba rocc ci doomam ji muy nàmpal indil la ko wan la ko nga ne ma da bëggoo sa baay ci wëq. ma dem ca désert ba naar romb fa toog ci fukki saaku ci kaw giléem gi, ma rocc saaku yi ba mu jeex te yëguma indil la saaku yi nga ne ma da bëggoo sa baay ci wëq. loolu nag tax na ma ne pour ma dab sama baay ci wëq xam naa ne sama baay musta sàcc nit, surtout buur. yaa ji yëngal bopp bi daane ko waaw waaw. mu ne ko looloo tax ma def samay pexe ba dugg ca kër buur, sàcc buur yóbbu ko ca armeel ya, lim fi wax yépp maag ko waxloo, yéeg ci kaw garab di ko wax ne man la yàlla, ba pare jëlaat ko indiwaat ko ci këram. bi mu ñëwee tamit jàpp ne yàlla moo doon wax ak moom démb ci guddi, tax na yii mu wax yépp ma wax ko, waaye yàlla waxut ak moom, man mii maa doon wax ak moom. noonu Jobbe daana ko jëfe yàlla pare nga. jëfe yàlla daana ko waaw. mu ne ko jàmbaar nga loolu te mën ngaa sàcc loolu sax te mën ngaa yot, ndax def nga ba def loo xamante ne sa baay mësu koo def. ndax wax dëgg yàlla sa baay moom mësta sàcc buur, waaye mënoo jàmbaar mën a yoota mën a yoot, mën a sàcc ba dàq ko sa baay. yooyu yëpp sa baay la ko dàqoon fuuf sax. jëfe yàlla daal di tiit daana ko waay yaay. mu ne ko waaw waaw sa baay de moo la ko dàq fuuf sax. fii nag la ñuy yemale ak yéen épisode 5 bi, di leen jox dig daje épisode 6 bi ci ay bis yi di ñëw. du yàgg dara incha allah. dina ñaan nga seen vidéo bul ko fàtte nga abonné te nga def sa jàngat ak sa xalaat ci commentaire yi, vidéo bi gën a mën a am doole. jërë ngeen jëf ci taxawaay bi. dalal ak jàmm ci suñ maison production di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi
partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ bul fàtte di sem vidéo bi ndax da kay may doole loolu ci biir YouTube Sune Production sunu mbégte